Guèye laa tudd maa ngi dëkk Ndar waaye fii ci Ndakaaru laa nekk ci HLM gii sama teewaay de dara waru ko lu jum doon taalibe Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa doyloo Sëñ Tuubaa Mbàkke yaakaar Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg moo waral sunu teewaay fii tey ji weesu nañu foofu ndax lii nii dafa di mbégum murid yi ndax lii nii Sëñ Tuubaa daf ko waxoon si jamonoy 1441 mu jox ñu tey en 2019 mooy lil Muntaxa wa joxtu fii Ndakaaru googu mu doon wax ni jamono ji nga xam ne 2019 dana agsi muy année de l'hégire dinaa dellu siwaat fii si Ndakaaru nangu li nga xam ne mooy xéwal gi ma sunu borom doon jox ma téyel ko sama bopp te su boobaa bu may ñëw Muntaxa lay tudd moo tax tey président Sëñ Muntaxa Mbàkke fii Sëñ Tuubaa gu wér moo fi teew tey jii moo tax ñun taalibe yi ñun lii ndam la ci ñun fierté la pour le monde sax musulman loolu lay wax ndax taalibe Sëñ Tuubaa yi nii ñu mel nii tey beneen mbindaafoon bu dul Sëñ Tuubaa Mbàkke jarul leen ko ku dul Sëñ Bamba jaralu nu lii Sëñ Bamba rek moo waral lii moo tax ñu def nii ñu mel lanu amoon ci lu ay yees ak lanu amoon ci luy rafet ak lépp génn nañ ngir Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo ñu moom wala fi nag dañuy wax naan ku ñuy diru doo taamu fu ñu lay jaarale te ñun Sëñ Tuubaa moo ñu diri Sëñ Bamba loon yaakaar tey ëllëg ndax ki ni ragaluma bor ndax dama am pay fu ma neex fanaan ku ma lebal ker fu la neex fanaan lam yaluni zadrun wala waidu zi laylatul qadr wal yawmul ayid la Sëñ Bamba wax ni man Cheikhul Khadim képp ku ma lebal ker ma fay la guddi képp ku ma defal loo mënul ma defal lu la jomb sama tay ju ne nag gàccal na sama démb kon nag Mbàkke Balaay sa tayam ji wane waat na ko ndax lii Ndakaaru am tey jii de Ndakaaru war nañ ko sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ndax keroog ba mu fiy jaar ñu ko yóbbu fii si waaxu Moussa Jiré metti woon na lool waaye nag ndam laa ngi nii de barke Sëñ Bamba ndam laa ngi nii barke Cheikhul Khadim waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax seen télé bi yàlla na jëm ca kanam lii ngeen taxawee nii barke Sëñ Bamba di ngeen xam Sëñ Tuubaa ngeen di liggéeyal daa ngeen jëm ca kanam te daa ngeen toogaat woote ni la waajo waxoon am na Sëñ Bamba si bopp moo ni man ragaluma bor dama am pay nanu jaral ñu ñàkk xotti suñu yére yëpp ngir Sëñ Bamba sëñ bi rek la ñu am soxna si ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi sant nag ci ndimbal gi nu suñu borom defal ak Sëñ Tuubaa defal ba ñu taxaw ji wax ci caméra yi ndax yombul de wax ci Sëñ Bamba caméra tiim la yombul de waaye ñu ngi dañ koy sant Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo ko sol si ñun ñu doon ay taaliba Sëñ Tuubaa nag ba faw ndax ki ni ilay yaqaad allahuma lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini waroon na tax jàkka yi fi nekk yëpp tëj tey ji ñëw fekk Sëñ Bamba ndax daf ba muy ñaan amul ku mu bàyyi mindaafoon yëpp la wax dafa doore sa xorondong ba suuf ba sa njanaaw ba sa kaw ilay yaqaad allahuma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini kon ki nga xam ne ba muy ñaan ba ko sunu doo wax loo bëgg mun ko texe jaam yi ëllëg àdduna ak alaaxira kon tey firndeel na wax ji tey ji kon nag ñun dañuy dolli sant rek sant Sëñ Tuubaa gu wér gaw ñuy wax sant rek te di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachirou sunu borom yàggal ko fi loolu Mbacké ndax dafa di sunu sak di sunu ndam ñun taalibe Sëñ Bamba yi Cheikh Mountakha foo ko gisee sa mbégte day tàmbali Cheikh Mountakha foo dégg turam sax sa xel day dal te nag ku ko jur Sëñ Bachirou te Sëñ Bachirou mooy mbég ma waaw ni laa ko wax na waa ji mooy mbég ma. Serigne Abdou Lahad Guèye alors je viens de la France donc dama ñëw jóge France ngir woote Sëñ Tuubaa gi xéewlu Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni dafa am fii ci Ndakaaru lii nag jaral na ma sax sol ay dàllu weñ ngir ñëw fekke ko ndax lii may fekke si xam naa mooy lan waaw ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar waajur yu ñu meññ ñun ñëpp waa kër Sëñ Tuubaa la ñu tuddee moom Sëñ Tuubaa la tuddoon sama rakk ji doon wax léegi Sëñ Abdou Khadir la tudd man Sëñ Abdou Lahad laa tudd sama mag Sëñ Fallu sama taaw papa Sëñ Modou Moussa la tudd kon ñun fu ñu mënti nekk ci àdduna bi fu Sëñ Tuubaa wootee rek dañ fay daal di ñëw waaw kon lii mënuñ ci woon bañ a ñàkk a ñëw daal waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ba suñ borom fekkelee ñu fekke ko waaw lii yëpp ci ndambu Sëñ Tuubaa la waaw fàggu woon na ko waaw ma ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Soxna May maa ngi leen di ziar bu baax tey jii moom ñëpp am mbégte ñëpp kontaan jërëjëf Sëriñ Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall waaw Sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw tànku kanam rek la am lii moom lépp lii kenn mënu koo wax am nañu tolluwaay boo xamee ne que sore na lool tey ji si bépp murit bépp umma islam bi yëpp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf Sëriñ Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Moutala yàlla na fi yàgg ànd ak wér gu yaatu taw féex ci barke Sëriñ Touba
kontaan nañu kontaan koo xamee ne que mënuñoo sax wax dañoo mënta wax waaw lii lépp daal sant la ay cant la rek waaw lii lépp ay cant la waaw nga ñaanal say Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool Mbacké ànd ak wér borom mbég mi jërëjëf kontaan naa bu baax. waaw Modou Ndiaye waaw waaw man maa ngi jógee ba Pikine man Zeng suñ teewaay boo gisee lépp sëñ Touba la rek ñun amuñu dara lu dul sëñ Touba moom lañ gëm sax moo ñu jaral lu ne fi mu toll nii ma wax yow damaa doxee Pikine ba Massalikul Jinaan ndékki sax jaar moo ko bari non jaral na ma lépp loolu kon xool yaa ngi seddu guy wax dëgg yàlla waaw di ñaan yokkute fekke ko ay ati at ñu koy jullee. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu waaw maa ngi lay fay maa ngi tudd Soxna Ndeye Sophie Ndiaye Diop maa ngi jógee Amo 2 waaw xanaa sant sëñ Touba rek jaajëfal Cheikh Ibra Fall ndax sëñ Touba lim ñu defal tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw donc tey jullit ñëpp fu jumaa nekk fu jàkka nekk tey da ngaa war a tëj sa jàkka ñëw ndax sëñ Touba ba muy liggéeyal jullit ñëpp la liggéeyal donc jaajëfe sëñ Touba jërëjëfe suñ Cheikh Ibra Fall kontaante la ñu def nag kontaante moo tax maa nga doxee école Mariama Niass ba yegg si fii donc sant rek lépp ci sant sëñ Touba rek jërëjëfe sëñ Touba. Xaadim Thiam laa tudd suñu teewaay ci kii bi ñun ay murid lañ taalibey Serigne Touba lañ ñu jógee Touba ñu ñëwoon ci immigration Massalikul Jinaan bi immigration bi nag li ko waral mooy ndamul Serigne Touba tey ndax ñetti guddi Ndakaaru yow moo wecc lii tey Serigne Touba dafa jaayante woon ngir sunu jàmm tey ngir sunu liberté ngir ñu nekk ay murid saadix loolu moo waral tey sunu teewaay fii ñu boole kook tàngoor week xat-xat yeeg ñaq yëpp mu nekk fierté bu neex ci ñun ak mbégte waaw loolu moo waral sunu teewaay waaw am nañ ci kontante bu baax a baax a baax a baax. xam naa leen yéen waa télé bi di leen ziar tey nag dañoo bég dañoo kontaan loolu tey ku njabootu Serigne Touba rek kontaan nga ndax lii rek dafa neex lii rek suñu xol da cee sedd guy moo tax dañuy sant Serigne Touba bëgg Serigne Touba yaakaar Serigne Touba jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall ndax tey ji boo nekkee murit gis lii rek sa xol bi day sedd barke Serigne Touba Mbacke dañoo doxee Pikine lañ doxee ba HLM dugguñu oto 10 heures ba léegi ñu ngi doog a yegsi kon xam nga ne loolu sëñ Bamba rek ko ñu ko jaral te ku yabu nag nangu ndax moom doo nga am lii te moom doo nga koy am te incha allah moom rek Mbacke Balaye Sabri moo koy am xam nga ne ku julli ci géej gi kan moo ñemee jël sa der julli ci géej gi du man mii de du yow mii te du kii barke Serigne Touba Mbacke moo tax dañuy sant di gërëm di ñaan sëñ Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam yàlla na gunge ba ci kanam a kanam a kanam di ziar ñëpp bég nañ nag barke Serigne Touba Mbacke ndax lii moom dafa neex te dafa rëy bég nañ lool barke Serigne Touba Mbacke kontaan nañ lool jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. salaamaaleykum mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñi ngi rafetlu liggéey bi ñu fas yéene wax ci bis bu màgg bi ci bis bu tedd bi muy bisub julli jumaa gi ndax kenn ku ne xam na ne lislaam jàkka ak jumaa lu yokk ci taaru islaam la ndax suñu borom amul dara ci kaw suuf lu dul jumaa yi ak jàkka yi ndax bu mu ne néegu yàlla rek kon lii am na solo kenn ku ne xam na ni yoonu murit jàkka ak jumaa mooy këri Serigne Touba ndax Serigne Touba kër gu mu am rek defal nañ ko fa jàkka defal ko fa jumaa kon liggéey bi ñu ngi koy rafet lu baax a baax ñun nag ñu ngi bàyyi ko dëkk bu naan Thiès bokk ci daayira bu naan Toyu Sixaar nekk ca Touba Murit ga dëkk ak Cheikh Abdoulaye Yaqin kenn ku ne xam na ne liggéeyu Serigne Touba bi lim ci liggéey ak topp ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax a baax Alaaji Mbàkke yu fay nag liggéey bi mu def ñun ndaw ñi war nañ ci am luñ ci jànge bu baax a baax a baax ndax lu toll ne liñ def alal jox ko kenn nit mu yore ko di ci liggéey ba liggéey bi àgg mu jébbale caabi yi kon ndaw ñi war nañ cee jàng bu baax a baax a baax kon képp ku ñu jox alal rek di la liggéeyloo rek war ngaa mën a roy ci liggéey bi ndax ku ñu liggéeyloo rek Sëñ Tuubaa moo liggéeyloo ñëpp kon ñi ngi rafetlu kàddu yu baax a baax danoo xam mënewul wax ci yoonu ndax suñu xam-xam daa bëriwul mais ñi ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi dékk nuñ micro yi ñi ngi leen di ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa seen lii fu mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg di rafetlu kàddu yu baax a baax suñu jëwriñ mi ngi nii muy suñu Modou Mbacke xam naa bu ngeen ko dékkee dina am lu mu ci sànni ñu ngi koy rafetlu baax ndax Sëñ Tuubaa képp kuy jàllale ay liggéeyam ak message am rek na la leer ni foo yéegagul rek
fa agseegul mais ñu ngi koy rafet lu baax a baax a baax ñu ngi leen sant di leen gërëm yàlla na yàlla defal leen tawféex yàlla dool leen xeewal defal leen lépp barke borom Touba ñi ngi ñaan daal lii nii buñ jullee ba pare lépp luñ ci ñaan rek mooy ne Sénégal am jàmm Afrique am jàmm àdduna bi jëm ci kanam ñëpp jàmmoo ñun jullit ñun ñëpp doon benn ndax suñu borom moo nu boole ñun ñëpp na ngeen doon benn kon ñu ngi koy rafetlu jumaa ji jumaa yi jullit yëpp la ndax du jumaa yi tijaan du jumaa yi murid du jumaa yi dara buñ ko wutalee tur rek yàq nañ ko jumaa ji jumaa yi yàlla la kon ñun ñëpp nañ ko xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp nañ ko bokk képp ko ashadu an laa ilaaha illallah rek ci nga bokk ndax Serigne Touba moo ne woon taalibe yi gémmiñ gu ngeen dégg muy génn baatub laa ilaaha illallah rek bu leen ko noonoo kon loolu war nañ cee tënku te dox te liggéey te jaamu yàlla ndax àdduna du kër dañu xam ne àdduna du kër liñ fi indi mooy ay tool la dañuy bay dañuy dellu te Serigne Touba moom la ñu am moom la ñu yàlla ruse kon nañ koy liggéeyal te wag mag ñi dañ bàyyi xuloo bi ak caaxaan yi li am solo mooy ñu liggéey jaamu yàlla ndax àdduna dañ fiy jaar rek yàlla waaw te kenn Serigne Touba waxoon na mag ñi kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ñu tegu ci ndigal loolu moo am solo. ci daje bi ñu dajate ji fii wax dëgg yàlla jóge ba Kees ñëw pour sëñ bi woote gi mu woote rek ndax am murid moom bu sëñ bi woote rek lépp loo jàppale da nga ko war a bàyyi ñëw moo tax ñuy jóge ba Kees ñëw pour teewee bis bii nii wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax di ñaan suñu borom ñu fekke ko ay déwén yu bëree comme ni sëñ Modou waxee rek jumaa ji moom jumaa yi ñëpp la waaw ñëpp a ci war a daje ñëw ci ndax pour jaamu yàlla rek la waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen it wax dëgg yàlla lii ngeen di def ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def seen i xéewal yokk bu baax ba seen télé bi jur ay télé ci kattanu suñu borom ñu ngi leen koy ñaanal ci bis bi bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. billaay sëñ bee ma ñu ko jaral sëñ bee ñu ko jaral barke sëñ Touba moo ñu ko jaral de sëñ Fallou moo ñu ko jaral demal ba Amérique nag sama dooma nga fa mu gis ma